sa personnalité bopp te it léeg-léeg nga dem ba def inventaire sa jëriñu ci biir mbooloo mi ak sa jëriñu ci sa bopp nga di ko seet bu ci ne fan la tolloog nu mu toll daa ci dem ba tabarkalla doo wóoloo di ko sa kilifa waaye xam jamono natt jamono dana tax moom sax di nga dem ba barkeem nga teg ko ci balance bi dara la ci dul man ba xam loo jariñu ci barkeem ak loo jariñuwul ci barkeem ak loo mën jariñoo ci barkeem ak loo mënul jariñoo ci barkeem dafay am li nu wóolu Babacar Sy di ko wóolu Maodo di ko wóolu yonent bi yëpp bés bu ne loolu am waaw bés bu ne nga teg seen barke seet loo ci mën jariñoo loo xam ne daa ko mën tudde seen barke ak loo xam ne nag sa digganteeg yàlla rek lay doon waaw nee na mu xaw demee nag ni war na nga dem ba sa nazaa boobu nga teg ko teg sa waayi dàq nag lépp luñ la waxoon nga dàq ko li la sa sëriñ waxoon nga dàq ko li la sa baay waxoon nga dàq ko teg sa nazaa ak sa waayu bopp ba xam ñoom naka la ñuy d'accorder ak li la sa sëriñ wax ak naka la ñuy d'accorder ak li la sa baay wax fokk mu am sama sëriñ ma wax nangam sama sëriñ ma wax nangam sama baay ma wax nangam sama baay ma wax nangam nga dem ba jamono ñëw foo xam ni li la sa sëriñ wax mën a toog ci jariñoo dara jamono dem ba li la sa baay wax mën a toog ci jariñoo dara dana di am moo tax bu la si sëriñ rawee ba mu ëpp doo ko mën a layil wala nga mën a layil si sëriñ ngeen xaw a tolloo àlluwa waaye su la rawee ba mu ëpp doo ko mën a layil mënul nekk waaw sa baay itam bu la gënee xam àdduna bu te soree dootoo ko mën a layil dana am jamono nag nga dem ba sa xam àdduna tolloo ak bosam nga soog a mën layi bosam waaw waaye soo ko deful doo dem mukk loolu la yonent bi wax ni ku ñu jurul ñaari yoon sa affaire du dox waaw ku ñu jurul ñaari yoon sa affaire du dox yéen loolu mooy lan mu ne ndey ak baay ñoo jur bu njëkk bi ngénte tudde ko diw mu dem ba ni gëmm nag ne léegi kat kenn juratuma maa jur sama bopp waaw jur boobu muy jur boppam nag yonent bi nee na ku sa mbir baax foofu la baax waaw xam nga jur sa bopp baax na di